nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di diaspora bi jóge it ci xew mi nga xam ne moom mooy tabaski baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak sàkku ci ñëpp ñaan tey ñaanal ñëpp nuyu it suñ mbokk chrétien yi di waa jàngu bi di waa église bi nuyu nag fépp fu doomu Sénégal nekk rawatina ña nekk ci bitim réew te seen xel nekk ci tolluwaayu réew mi li ñu fi dajale nag mooy wàllub ña ñu war a tànn ca pencu ndawi réew mi di assemblée nationale di élection législative juillet 2022 bi ñu nekk ñun coalition Yewwi Askan Wi nag yàlla dogal li nit ñi doon am njàqare ne ñii politique day du ñu bàyyi mukk dara ngir dara bi yoon nag loolu la intercoalition bi réussir muy waa kër Abdoulaye Wade yi di waa Wallu ak waa Yewwi Askan Wi seen ànd boobee nag jara taxaw faram-fàccee tuut nit ñi bàyyi ci xel élection yi ñu génn ñoom ñaar kii moo jël deuxième kii moo jël troisième bu ñu neexee ñu ni waxe boo leen boolee ñu am majorité ca assemblée nationale te loolu la yàlla dogal nag ci mbaaxam ci loo xam ni moo teree nelaw président Macky Sall ak waa këram te loolu yàlla dogal na ko ba tax nag ñu jaar fu ne ngir faqasal dindi lis dindi lee dindi lii dindi lee waaye li leen xale yi di wax rek mooy remplaçant yi ñooy gagné seeni titulaire bu soobee borom bi président Macky Sall ak waa këram nag leen dong la ñu bëgg am majorité ci assemblée nationale mën a jàllale seen troisième candidature mën a am troisième mandat te du fi am ndaxte loolu moom incha allahu rabbi majorité bi ni mbir mi demee na côté nga sukkandiku ci élection locale yi ak nga bañ cee sukkandiku Yewwi ak Wallu boobu nag ni ñu doxalee ak ni ñu taxawee mooy fu Wallu ne moom la ñëpp di àndal muy Yewwi ak Wallu fu Yewwi ne Wallu ak Yewwi foofu la ñuy ne waaye nag fépp foo gis dina am bulletin Wallu ak Yewwi loolu dinañu defar ay vidéo gën koo expliquer nag sénégalais yi ca pencu ndawi réew ma nag di assemblée nationale sénégalais yi soxla ay député yu bees député mit la woon comme ni mu ko nekkee ci ministre ak ci président de la république mooy mbóot sirru googu borom bi di def ci nit koo gis naw ko koo gis bëgg ko waaye léegi député xas leen suba ngoon guddeeg bëccëg ndax lan tàccu rek lañ fa nekk du ñu proposé dara lu dul toog pale ba ne leen lii ñu daal di yëkkati seen loxo ñu bëgg nag ay député yu bees ay député yoo xam ne du nekk mukk ay député wu Macky Sall waaye ay député wu peuple bi leen ñu ne kenn du ne man diw man maay député am déedéet dañ naan man député wu askan wi la lii la waa Wallu ak waa Yewwi bëgg ba tax ñu boole nag seenug doole député yi tamit war a am neneen nuñ taxawee nga ne am nga malaanu kiiraange immunité parlementaire ba lu la neex def indi say faux billet mujjul fenn ñu génne la parce que yaag Macky Sall ànd jël ay passeport diplomatique jaay ko mujjul fenn parce que yaag Macky Sall yéen a ànd def lu leen neex du ñu proposer dara fukki at ak ñaar ñu lay fay di la jox essence di la jox suñu alal jox la oto ngay ndaataa talax di gundaa ndaat di noos proposé woo dara amul benn député bu nekk fii ci assemblée bokk ci Macky Sall ne ñeen lii la ñu proposé di ay commission d'enquête wala lii la ñu proposé nañ leen indi am loi yi nañ leen ci indi coppite bi wala dara lu dul fukki at yii Macky Sall def fi ak ay député ñu tëdd rek di tàccu jël suñu essence jël suñu oto def lu leen neex Wallu ak Yewwi ne loolu lañ bëgg mu dakk ñu indi ay député yu bees ñan ñoo war a am bu ñu neexee tuddee ko ni teraanga ci wàllum impôt ak yu ni mel député yi duñ ci wax dara ñu xool lu leen neex di ko def ñoom nag léegi leen dong la ñu bëgg mooy am majorité ci assemblée soppi luwaay Macky Sall toog fi ba illaa yawmi din te loolu du ne loolu nag moo taxoon Wallu ak Yewwi ne nañ leen jóg ñëw taxaw wax ak sénégalais yii ci lu jëm ci wàllum lii coppi suñu assemblée nationale bi te am nañ ci nag ab njort ndax ku gis élection locale yi nu mu demee xam ne mbir mi moom otoraay buy dem la rek bu mënatu koo téye ndax boo xoolee ci ville yu mag yépp Macky Sall da koo perte profité daal ci yu ndaw yi gonflé def lu ko neex te yaakaar nañ ne loolu moom dafay jeex wasalaam